bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi ñu ngi ñëwaat di continuer ci li ñuy waxtaane ci wàllu islaam naka la fi fas yéene jëlee ndóol wala yan solution la islam indi pour ñàkk gi wàññeeku wala jóge fi. Bi leçon bi passé xam ngeen ni ñu ngi taxawoon ci wax ni suñ ñëwaatee ñu ngi waxtaan ci naka la yàlla subhanahu wa taala di dajale niir yi ak mbirum dënnu ak li ci aju, mbirum melax ak li ci aju, ak mbirum maanaam yuuxu boo xam ni daf koy jox malaaka yi. waaye biñ ñëwee dañoo gis ni nañ bàyyeegum boobu encore ba beneen yoon. ñu commencé rek ci boppu saar bi nga xam ne ni ci lañ commencé woon muy suuratu Raad, saar bi nga xam ne mu ngi tuddee dënnu. ci commencement saar bi dañoo gis ni yàlla mi ngi ubbee saar bi ni alif lam mim ra. alif lam mim ra nag li muy tegtal mooy ay lettres yi alphabet arabe la. soo bëggee mënoo lire arabe te awoo ci alphabétisation alifun baun taun saun. yàlla ni lettre yi nga xamee ni ñoom la ñuy traité alifun baun taun saun wala alif lam mim ra, nee na ci lay wax ci lay waxee yonent bi ci wàllu langue arabe. maanaam alxuraan mi ngi wàcc ci langue arabe, hadis bi aussi ñu ngi koy jànge ci langue arabe. mu ne nag ci langue boobu nga xam ne naar yi moom la ñuy waxee, nee na ci lay fas yéene waxtaan ak ñun ngir wàññu nan la ñuy def suqaliku ci moom, nan la ñu préparé bañ mën a suqaliku moom yàlla subhanahu wa taala, nan la ñu préparé bañ mën a suqaliku ci wàllu dund, nan ba mën a suqaliku ci wàllu lekk, wàllu naan, wàllu solu, wàllu dëkkuwaay. te loolu mooy xéewal. ci la ñuy natt doomu aadama ndax ndóol la wala du ndóol. yàlla subhanahu wa taala ci bopp saar bi rek la commencé di ñu expliquer. mu ne alif lam mim ra ni tilka ayatul kitab. loola mooy aaya yi nga mooy verset yi nga xam ne ci la yàlla subhanahu wa taala dëxëñ ci téere yi fi mës a jaar. mu jël tilka bi maanaa haasihi la, celle-ci waaye mi ngi jëfandikoo baatu tilka mooy celle-là, wane ni lu sori la. waaye dimension aaya bi ni mu amee solo moo tax mu jëfandikoo tilka, mais mënoon na wax su ko neexoon ni haasihi ayatul kitab, yii ñooy verset livre bi. waaye daf ne yooya ñooy verset livre bi te pourtant yaa ngi ko tiim. léegi livre boobu muy wax mu ne nag verset yi nga xam ne moom la wàcce woon ci livre bi moom lay wax si nii. ban livre? livre tawreet, livre injil, livre quran. téere bi ñu wàcce woon ci yonent yàlla Muusa, yàlla nee na wax li muy bëgg wax ni wax na ko ca. téere bi mu wàcce woon ci yonent yàlla Isa, li muy bëgg wax ni wax na ko ca. téere bii nga xam ne moom la wàcc suñ sang bi Muhammad, yàlla subhanahu wa taala ni mi ngi nii di ko fi wax tey, nañ ko déglu bu baax. yàlla subhanahu wa taala ni nañ déglu verset yi bu baax, ndax verset yi ci la traité naka la préparé le doomu aadama yi ba ñu war a mën a ñoŋal seen dund, muy seen lekk, seen naan, seen tëdduwaay, seen solu, seen xéewal, ba tax na kenn du leen tuddee ku ndóol. kon yàlla subhanahu wa taala ci verset yi ci la ñuy wax naka la bind juróom-ñaari asamaan te amul ay pieds yoo xam ne dañuy jàkkaarloo moom mu téye asamaan si te du mos a màbb. mbaar mu amul ay kenu, yàlla subhanahu wa taala nee na mooy asamaan, nee na man maa ko bind. mi ngi ñuy wax ni suuf si moom moo ko tàllal ba ñu mën a dund ci kawam, waaye suuf si comme que dañ ciy béy di ci gas ay teen di ci dawali suuf fasa, nee na daf ko renforcer ak ay montagne bëtu pëtëx. ndax suuf si ci boppam am na fu mu am, la ca tegu mën naa nekk safara wala mu nekk ndox wala mu nekk leneen, nga xam ne loola fa suuf sa am dafa waroon kon màbb egg suuf. yàlla subhanahu wa taala ni du ma sa màbb ndax dama ko renforcer ak ay montagne. fii la ñu ko waxee ci saar bi, ci bopp saar bi. yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ci bopp saar bi naka la tàggate jant bi.
ñu mun ci ba doomu aadama yi ak rab yi yëpp mun di jëriñu ci jant bi nga xam ni su jant bi génnee di nga gis li ngay lekk di nga gis li ngay naan mooy ñoral say dugub mooy ñoral gerte gi mooy fendil sa fóot yu bëree bëri yàlla subhanahu wa taala ni tàggat na jant bi ba mu nekk njëriñu kese pour ñun. yàlla nee na emu ci waaye tàggatal nañu weer wi nga xam ni wër bi muy wër moo tax lépp lu aju suñu wàllu calcul moom moo ñu koy jox ci la ñuy xamee semaine, ci la ñuy xamee weer, ci la ñuy xamee at, ci la ñuy xamee siècle. yàlla nee na moom la ma ngi jégalu. yàlla subhanahu wa taala ni man maa defar bëccëg, su ko defee man maa defar maa indi dex, maa bind dex muy fleuve. yàlla subhanahu wa taala ni ngeen ciy naan, di ci fóot, di ci sangu, di ci nappi jën, di tukki, di ci aw. nee na jën ya mu nekk loo xam ni seen dund la. yàlla subhanahu wa taala ni emu ci mboole meññent yi nga xam ne moom la ñuy dundee. yàlla subhanahu wa taala nee na prépareel naa leen ko ba kenn du dee ci ndóol, kenn du dee ci kii. su ko defee meññent yooyu da ngeen ciy lekk, ci ngeen di jaay, ci ngeen di jëfandikoo yeneen. su ko defee meññant yooyu yàlla subhanahu wa taala nee na daf ko def mu nekk sinwaan, ay façon ay xeet. meññant am na ci yoo xam ne ci wàllu couleur dañoo wuute, ci wàllu forme dañu wuute. ci wàllu couleur am na ci meññant yoo xam ne yu ñuul la, am na yoo xam ne yu weex la, am na yoo xam ne yu neex la, am na yoo xam ne yu forox la, am na yoo xam ne day dijj, am na yoo xam ne day sew. am na ci meññanti garab yoo xam ni de góor lay doon duñ mës a jur, ak ci garab yoo xam ni jigéen lañuy doon dañuy jur. yàlla subhanahu wa taala ni man la maa leen ko préparel. meññant yooyu am na ci ñoo xam ni fa la ñuy ballalu seen wërsëg. moo tax mu ubbi leen marché yi, ubbi leen lépp loo xam ni jaayukaay la, lépp lu ñuy lekk nag ci meññant yooyu lay jóge. yàlla subhanahu wa taala ni moo bind guddi gi ak bëccëg bi. su ko defee mu dellusiwaat di wanaat ni bàyyi leen xel rek, xool leen guddi ak bëccëg rek li ngeen ci mën a am. bëccëg bi yëpp coono la, guddi gi yëpp noflaay la. bi coono ñëwee dama leen indil jant bi mu leer nañ, ngeen mën a liggéey, mën a xool li ngeen di liggéey, mën di ñaq di sangu. waaye guddi gi ma indi leen ko mu nekk daluwaay boo xam ne dinaa indi lëndëm ba noppi dalal ko ba kuy nelaw doo am lu la déranger. yàlla subhanahu wa taala ni mi ngoog mu ni encore dellusiwaat leen ci suuf si. waxoon naa leen ko sànq, nee na suuf si am na ci ay daggit yoo xam ni dañuy taq, am yoo xam ni duñ taq, mutajaawiraatun. mi ngoog mu ni suuf si moom moo ko def muy ay daggit suuf soo xam ni dafay nangu ba noppi naat. loo fa jiw mu sax, loo fa def, loo fa gas mu nangu. nee na kooku dina am daggit ci suuf si. nga dem beneen place, yàlla subhanahu wa taala ne nga fekk fa suuf soo xam ni suuf sa du mun loolu. suuf sa day xorome, suuf sa day nekk kekk, suuf sa day nekk. nee na ba nga xamee ni dafay nangu pour mbay, yàlla subhanahu wa taala nee na def naa ko pour ngeen mun cee bay, mun cee dund. ba nga xam ne defar naa ko pour mu dëgër, kooku it am na yeneen njëriñ yoo xam ne mu ngi leen cay xaar. dinaa ci def ay kàcc, mooy ay xeeru kàcc yoo xam ni moom ngeen di defaree par exemple seeni tëli, su fekkoon nga xam ne tey la. wala boog mu def ci ay mine yoo xam ni fa ngeen di exploité di fa gas. yàlla subhanahu wa taala ni en tout cas ba ma xoolee suuf si defal naa leen ci la ciy dëgër, la nga xam ni daf ca nooy nekk na seen xéwal, ngeen mën ci exploité lu leen di teral. ak li ci dëgër defal naa leen ko ngeen mën ci exploité li nga xam ni loolu la tollool. yàlla subhanahu wa taala ni suuf si nangu, yéen teg ngeen ci seen bët. fa la ñuy béyee maanaam tàndarma yi, fa la ñuy béyee raisin yi,
fa la ñuy béyee dugub yi, fa la ñuy béyee gerte yi, fa la ñuy béyee ceeb yi, fa la ñuy béyee bele yi, fa la ñuy béyee mboq yi. yàlla subhanahu wa taala nee na man maa ko tàggat, maa tàggat suuf sa ni ko mu nangu. nee na la ngeen cay béy dafay nekk sinwaan waxeeru sinwaan, na am yu nuroo am yu nuroowul. léeg-léeg nga ñëw gis benn garab nga ñam ko fii mu neex, nga demaat wittaat beneen ñam ko mu forox, nga wittaat beneen ñam ko lu dem ni ko kóoni. su fekkee nga xam ni nekk na bees, soo daggee mu am ñetti bëtam, am ndoxam, yor ñam mu ne nooy nga luqarti naan ndox ma lekk ñam wa. nga toog ci quelque ay fan ñëwaat mu gëmm daal di koy defar ron. su ko defee su waddee nga dem lakki ko, nga gis ne ay xuncóor la lay indil yoo xam ni da ngay màtt di yi mu nekkaat beneen façon. yàlla subhanahu wa taala ni nii lay varier ci ñam yi. yàlla subhanahu wa taala ni nag lii ma wax soo ko résumé di ngeen gis ni ñi ci am xel dinañ yéemu ci seen borom, xam ni ndekete ñoom luñ ñàkk ñoo ko teg seen bopp. waaye lépp loo xam ne préparation la ci wàllu atmosphère bi, ci wàllu maanaam existence bi, ci temps bi, yàlla subhanahu wa taala nee na wàccoon na ak ñun. ku tedd yaa teral sa bopp, ku torox yaa toroxal sa bopp. lii yëpp yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy wax ci commencement sourate Ra'd. moom lay wax commencé ko ni alif laam miim re wala alif laam miim ra tilka ayatul kitab wallazi unzila ilayka min rabbika. su ko defee noonu la continuer, wala ñu continuer ko alif laam miim ra tilka ayatul kitab wallazi unzila ilayka min rabbika alhaq walakin akthara naasi la yu'minun. allahu allazi rafa'a samawati bi ghayri amadin tarawnaha summa stawa ala al arsh wa saxara shamsa wal qamara kullu yajri li ajlin musamma yudabbiru al amr yufassilu al ayat la'allakum bi liqaa'i rabbikum tuqinun. wa huwa allazi madda al arda wa ja'ala fiha rawasiya wa anhaaran wa min kulli samarat ja'ala fiha zawjayn isnayn yughshi al-layla nahaara inna fi zalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. wa fi l ardi qita'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghayru sinwan yusqa bi ma'in wahid wa nufassilu ba'daha ala ba'd fi l ukl inna fi zalika la ayatin li qawmin yaqilun. yàlla subhanahu wa taala noonu la ko ràbbee ci biir alquranul karim. nga gis ni kon suñu xoolee résumé boobu nga xam ne moom la wax foofu, kon ci aay yi, ci verset yi ci la yàlla subhanahu wa taala di leerale mu jóge ci boppam jëm ci doomu aadama yi pour ñu xam ni lépp loo xam ni njëriñu doomu aadama la, lu koy may lekkam wala lu koy may naanam wala lu koy may alal wala lu koy may suturaam, yàlla subhanahu wa taala nee na préparel na ko, tàggatal na ko ci asamaan, tàggatal na ko ci suuf, tàggatal na ko ci diggante bi pour ñu exploiter ko ci seen xel ak seen kattan pour mën a dund ci àddina bi dund goo xam ni dara dootu leen manqueeti. lépp lu ñu soxla rek ci wàllu lekk, ci wàllu naan, ci wàllu solu, ci wàllu dëkkuwaay, yàlla subhanahu wa taala nee na préparé na ko ba wàccoon na ak ñun. kon mi ngoog ba léegi kon yii orientation suñ ko toppee da ngay gis ni kon nit dootu xiifati, nit dootu marati, nit dootu rafleeti, nit dootu amati fu mu dëkk. mu nekk loo xam ni continuité la ci naka la islam ñëwee pour effacer fi ñàkk wala boog pour génn fi ndóol. kon bii moo nekk leçon bi. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.